alikum mbokk yi daleen ak jàmm seen xibaaru suba si li si gën a fës bi sata suñu école suba leen koy amal si réew mi fépp gannaaw ñi ko président bi déglee chaque weer samedi gu jot dañu setal réew mi suba nag setal suñu école la ñu daal di oote président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga jëm fa nga xam mooy sa Mbour waa Mbour gépp takko di ko xaar ki nga xam mooy premier ministre Ousmane Sonko ma nga koy amale ci Ziguinchor si dëkk moo tax waa Ziguinchor yëpp daal dinañ génn di xaar seen doom di Ousmane Sonko xam ne gëjoon na fa lool tax daal ñoom ñëpp daal dinañ koy rafetlu dana ànd ak ñoom si biir xibaar yi bokk na si set setal suñu école Moustapha Mbaba Guirassy nag ma ngi au Sénégal gépp ñu daal di génn amal li nga xam mooy set setal suñu école ndaxte la set bi ñu jëm si weeru octobre seen wala ubbi école yi xale yi daal dem jàngi ñu bëggee def li nga xam mooy ubbi tey jàng tey moom lañ fas yéene amal si nga xam ne mooy réewum Sénégal mu nekk loo xam ne jafe la ay at yu bëri ñu ngi koy daal di fas yéene waaye yenn si ay école duñ ko mën a am tax na daal Moustapha Mbaba Guirassy fas yéene au Sénégal gépp ñu amal set setal suñu école génn ndox mi génn ñax ya fa nekk yëpp ba mu set wécci niki démb xam ngeen ne procureur jël na ndogal bàyyi ki nga xam mooy Bougane Gueye Gëm Sa Bopp ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck ak Kader bu scientifique gannaaw ba mu leen dugloo niki bërki démb daal leen def gàddaay wi Kader nag am na fa ñetti fan kii di Bougane nag ñaar benn fan la fa am démb lañ ko bàyyi Cheikh Yérim Seck tamit bàyyi nañ ko procureur moo daal jël ndogal ba daal leen di bàyyi ñu daal ñibbi seen i kër Bougane nag ba mu génnee yëkkat na ay kàddu neen Ousmane Sonko daal jàngal na ko te li mu ko jàngaloon lépp mën na moom daal nee na fareem di Ousmane Sonko daal li mu ko jàngaloon lépp daal dina koy mat kàddu Bougane Gueye Gëm Sa Bopp dañ ko duglu suñu biir xibaar yi wax na li nga ko doon laaj démb tamit fa nga xam mooy sa tribunal ba lépp dana si ñëw gi suñu biir xibaar yi mouvement Y'en a marre niki démb gontoon jàkkaarloo taskatu xibaar yi yëkkati seen i kàddu jëmee ko si gouvernement bi neen daal plainte yi bëri ak woote bu bëri bi nga xam ne jëm ji ni koy nemmeeku yéen si ay politiciens ak i journalistes yi neen daal ñoom bañ sañoo gouvernement bi dafa dellu gannaaw ndaxte li nga xam ne moom la ñuy xeexoon si gouvernement bu Macky Sall Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba fi mu nekk nii moom la ñu continuer di xeex si gouvernement bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey xibaar yi bokk na si gouvernement bi yebal na ab délégation sa Tamba gannaaw mbënn mu métti ba fa am gannaaw dex ga fees ba nga xam ne nangoon seen ay kër ak tooli ceeb nit ki démb nag ay ndimbal dem na fa ñi nga xam ne mooy Almaañ Ndiaye yëkkat na fa ay kaddu ak ki nga xam ne mooy ministre de la santé jàppale leen ñoom ñi nga xam ne jamono ji gouvernement bi ma ngi leen jàppale ndax comme seen tool yi nga xam ne jamono ji dafa daal di ndaxuma da koo daal di nangu muy tooli ceeb yi loolu lépp dana ko andi yéen suñu biir xibaar jotaayu xibaar national bu Sénégal xam ngeen ne dàq nañ seen njiit la di Aliou Cissé entraîneur ba dàq nañ ko moo tax jamono ji daal suyéri ku ne bind ab bataaxal jagleel ko xam ne seen entraîneur ba woon di Aliou Cissé di rafetlu ànd bi nga xam ne àndoon na ko ku si mel ne Sadio Mané Kalidou Koulibaly Ismaïla Sarr Pape Matar Sarr ñoom ñëpp ku ne jagleel na ko moom Pape Matar Sarr sax démb xam ngeen ne Tottenham dafa daal di am ndam moom mu daal dugal si Olympiade bi lépp dana ko yaatal suñu biir jotaay xibaar yi bañ si paree tàggat yaram dana teg li gën a fas yéene kay mbokk yi tey ñi ngi war a waxtaane bi seetaral suñu école ni ñu ko war a defee si réew mi fépp suba incha allah ñu war koo ànd yéen si yor tey waxtaanee ko bu suba nekk incha allah lépp lu tukkee si bi seetaral booba suñu école dana si ànd yéen juróom-ñetti waxtu moo dem ba tegal ñeenti minutes Touba Petitcourt ngeen ak la ko wër jërë ngeen jëf mbokk yi nama leen ko waxoon seen jotaayu xibaar yi bokk na si li si gën a fas Alaaji Guèye moom nag niki démb am na ay ñaataange journaliste yoo xamante ni jàkkaarloo nañ ñoom waxtaan ak ñoom la ko waral mooy la xew sa Touba Petitcourt ngeen ay jigéen yoo xamante ni dañuy am doom di ñàkk seen bakkan tax ndaa mu daal koy ñaawlu woo gouvernement bi ni mu gën a gaawee mu daal leen see jàppale kaddu Alaaji Guèye yooyu dañ ko duglu ziar alhamdulilah barkalla yow rek la ñuy teewlu jamono ji si tolluwaay réew mi chance bëgg naa ñëw si tolluwaay réew mi waaye bala ma see ñëw daa bëgg nga may ma ñaax si ñaari baat sama xalaat pare. ayca. xam nga yow jigéen nga. te xam nga lu si matu. benn dëkk bu ñuy wax Touba Petitcourt Ngéyeen. mu nekk si département bu Linguère commune bi Thiel. ak fii may wax ak yow. daaw ak ren ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañu am matu ñàkk seen bakkan. 45 kilomètres la ñu daw. ba dem si commune ba. commune ba ak Linguère 110 kilomètres la te boo demee bi ci commune bi dañ la jàll si Linguère am na ñaari xale yoo xam ñàkk seen bakkan kenn ka liir bu judd na kenn ka indalul bakkan moog yaayam